moo koy def ku ko neex su koy def du ko aj ci judd waaye cib natt la koy teg natt boobu mën na la yóbbu aljanna mën na la yóbbu safara ci sa jëfandiku rek la def ñu góorgóorlu bu baax ci li ñu leen dénk ñu ngi ñaanal régime bi yàlla may leen ndam ba bu yaakaar tas ndax nit ñi itam sonn na loolu muy dëgg jaaxle nañu itam ci jafe-jafe yu bare yu ni jànkoonte ci dundiin bu gëll a góose dundiin dund wereyaan nit ñi dañu mën a muñ rek waaye jafe-jafe yi jéggi na dayo te ñëpp gëm nañ ni fii réew mi toll mën na koo paase sëriñ bi yàlla fàttewuñu de ñun dool gii mu nekkee wallaahi lu yàlla dëkk bu yàlla def pétrole def fa gaz def fa zircon def fa or mu nekk ay léeb ñu koy sant rek nañ am nañ or am nañ jaman am nañ pétrole am nañ gaz rek lañ ci am sëriñ bi loolu ban njëriñ la am loolu mooy niroog mbaam mu mar ba pare ñu sëf ko bëri ko ndox mbaam mu sëf bëri ko ndox ba pare mar amul pexey naan ca ndox ma loolu moo ñu dal waaye fii li fi yàlla def ci ressource ci ndox ci suuf ci jant waxuma nag ya ca des ay or ak pétrole dama ko jëlale bu jaaree yoon bu ma ñàkk dana jeex de waaye nii mu demee moom dana wàññi bu baax li des rek mooy nan nanu koy rey sëñ bi nan nga mën a comprendre ab dëkk buy exploiter or des années dizaine d'années wala vingtaine d'années te ña fa dëkk duñ ko sax gis kenn mun laa fa or bi di jaar kenn dëkk ba ñu koy exploiter ci dëkk yi gën a ndóol ci Sénégal la bokk muy Kédougou loolu xel mënu ko nangu si loolu moo lay wan ni ñuy yoree réew mi dañu war a seetaat sëriñ bi loolu mooy dëgg nañu bàyyiwaat xel yàlla ci lii ñu leen di dénk ñu yëg ne njabootu yàlla gii day ku leen toroxal yàgg yàlla ku leen teral it yàgg yàlla yonent nee na yàlla na yàlla yërëmal ma li jiite sama xeet te def ak jàppandal ci ñoom yàlla na ko yàlla yéen mu ne waaye yàlla na yàlla fitnaal te sonnal te toroxal ku jiite sama xeet fitnaal leen sonal leen incha allah li may jeexalee nag mooy am na baat bu ñuy faral di dégg ñu koy tuddee lanceur d'alerte ñu ne liñ ci jublu mooy boole ku defoon dara mu baax waaye mu am ay risques waaw parce que buñ ne nag ku gis loo war a dénoncer nga dénoncer ko mbaa nga boole tax ku nekk bëgg a jëlub téléphone rek ne diw sàngam ab sàcc la wala jël na nàngam ñaara ngi ci de di nga am léegi moom ci yàlla waaye di nga am léegi moom ci àddina dañ laa war a mën a topp maanaam loo xamul dara sëriñ bi bu ci wax ñaareel bi ci def fa nga koy waxee fan la ngay wax ci moom it lan la maanaam buñ naan la booleen vie privée jàmbur yoonu kenn loolu damay ñaan nguur gi mu teel ci jël matukaay ñu bàyyi vie privée jàmbur yi nii bi li band ci biti tappale yooyu taal ne réew mi bu mu fi amaat diw soxnaa ma nga fële diw am na as coro diw mi ngi génn diw lu ci seen yoon ñu tuddee leen lanceur d'alerte ñu tuddee leen influenceur ñu tuddee leen tiktoker loolu ku ci dee safara nga jëm vie privée jàmbur yi yoonu kenn na ku géré woon alalu réew nag li ñépp bokk ngeen bokk nekk mu di ci jël boo ca noppee complice ni moom mooy dëgg mënoo bokk ak nit loo xam ne ñépp ko bokk mu di ca def ak njuuj njaaj nga xam ko ne ca pat complice si nga yow kooku lañ la wax nga weer na ko weer bindal nga yóbbu ko fi ñu ko war a yow c'est-à-dire bindal nga diw ak diw ak diw ci li ñépp bokk lii leen ci def ak lii nga yóbbu ñu enquête ñu xam ne lii nga wax am na ñoom ñu woo ko àtte ko yow ñu protéger la waaye bu ku nekk bëggee jël sa téléphone taxaw ci mbedd mi ne gis naa diw def na nangam te amoo ci benn preuve non seulement dañ la war a topp fii ci àdduna waaye moom dinañ la topp ci yàlla loolu mooy dëgg moo tax nañu bàyyi xel bu baax lii xew léegi ci jamono nga xam ne téléphone dafa yomb ñëpp su taxee heure boo xëyee nekk ci dund jàmbur yi di tasaare di vilipande non seulement buñ la toppul ci àddina danañ la topp ci yàlla kon ña nga xam ne ñoom la soxal seeni mbir état am na sañ-sañu di luññatu nit ngir la mu ko dénk
privée jàmm mën na saytu lim la jox moom ak di la yónnee ay agent secret di xool ndax la ngay doxali ca lañ la dénk mi ngi jaar yoonam nekkul ci sa jabar yoonam nekkul ci sa doom yoonam nekkul ci sa wuyju yooyu ngay dundee wala sa doye di boo def loolu sax yoonam nekkul ci na nekk ci lim la dénk te ñépp bokk ko ndax ma ngay jaar yoon ku ci am looy wax ak nit it demal nga yóbbu ko fa mbaxana nekkee benn waaye taal sa téléphone taxaw ci mbedd mi wax ci diw lu la neex nu woo la amoo ci benn preuve loolu nañu ko moytu nu ñu yàlla suturaal da may ñu itam jub waaye may ñii ñu jiite ñu am maanute goo xam ni ñi ñu jiite dañuy mën a roy ci ñoom loolu laa gëm man dama gëm ni njiit royukaay la war a doon ci maanute ak ci jub yépp soo tanewul kenn waroo jiite kenn loolu yàgg ñëpp a yam bàyyi ñu tànn keneen ku xaw a tane ku gën ñëpp nag moom am astafurlah am na mais xamuñu ko waaye ay yaakaar la nit di xool ci nit ba jàpp ni kii war nañoo mën a tane ñu doxal bi yal na yàlla dimbali ñu te sa defal ñu toog ay seen salaamaaleykum